yow defuloo kenn luy tee muy toog di la wéetal di la sant ak di la jaamu jëf nga ngëneel ya. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xam ngeen ni ñaan farata la ci jullit moo xam muy dund moo xam mu génn àdduna ndax yàlla dafa wax ni ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen waaye bari na kuy ñaan te aajoom fajuwul parce que xamul bunt bi muy jaar digganteem ak boroomam. solution bi nag daal dina ñëw ndax tur yàlla yi dégg ngeen ko bu baax walillaahi asmaul husna fad'u biha yàlla nee na maa jagoo tur yi bari na lool waaye mu jagleel ñu 99 di juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent waaye nga am tur yi taxul nga ñaan yàlla mu nangu nitu yàlla bu baax boobu lay Serigne Djibril Niang marabout des grands hommes mu xaddamu Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif lëj mën na ko jàng ko xool benn bu ne fi mu génn ci alxuraan waaye yamut ci loolu benn bu nekk fan ngay jaar bu say mbir tëjoo ba nga jaar fa mu ibbeeku tax na bindal na leen téere boo xamante ni bu ngeen jëndee téere boobu tabaarakallaahu lépp lu ngeen bëgg ci ñaan yàlla yow mi doon dem Casamance yow mi doon dem Guinée yow mi doon dem beneen dëkk Serigne Djibril nee na loolu dakk na fexe na ba jaarale ci yoon woo xam ne li tubaab naan feuille de route la boo ci jaaree ñaan sa aajo daal di faju yow mi bëgg soxna yow mi bëgg bayre yow mi bëgg tukki jaratul dem fenn jëndal livre bi mu daal di la teg ca yoon wa nga daal di doxal say mbir lépp daal di baax wa minal layli fatahajjad bihi naafilatan laka waaye téere bi moo ci gën di juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent tur yàlla yi yow mi bëgg am téere bi nag wooteel ci 77 677 77 08 77 677 77 08 livre baa ngi noonu ñu tëggee ko ci tur yàlla yi soxla bu waaye am jarul ngay wuti sëriñ mu lay ñaanal wóolu sa xel jàkkaarloog sa borom daal di ñaan sa aajo daal di faju nga sakkanal sa poos doon sa sëriñu bopp kenn ku ne xam nga li ne sa xol inna allaha ya'lamu xaa'inatal a'yun wa ma taxfu sudur téere baa ngi noonu amul lu mu tëlee soxla bu waay am bay wuti maa mën jëndal livre bi da ngay toog sa kër ñaan yàlla sa soxla daal di faju nga daal di sakkanal sa poos. Serigne Djibril Niang borom latif lañu nar kon tawat bay toog di ko jooytu suñ ko làmbaatoo daji njariñ ya salaamu. di leen jaajëfalaat bu baax a baax saa su ne ñi nga xam ni yéen a topp à travers toutes nos différentes plateformes rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay topp borom xam-xam bu mag bi rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay topp jaamu yàlla bu mag bi rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay topp soppay Seyduna Muhammad bi rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay topp muqaddamu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif il Fatimi muy Serigne Djibril Niang le marabout des grands hommes Serigne Djibril ku ne xam na ko ku ne miin na ko ci njariñ ku ne miin na ko ci tabe ku ne miin na ko ci yéwan ci xam-xam ku ne miin na ko ci tabe ci daraja waaye nag xam-xam bu ñuy wax xam-xam gu am njariñ ñi ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalik nee na xam-xam moom xam-xam gu am njariñ sëriñ bi jógul ci taxaw si sunu buntu dund gi saa su ne dinu jariñ saa su ne dinu wax loo xam ni buñ ko defee mucc saa su ne dinu wax loo xam ni buñ ko defee aaru saa su ne dinu wax loo xam ni buñ ko defee am wërsëg saa su ne dinu wax loo xam ni buñ ko defee ami njaboot saa su ne loo xam ni buñ ko defee sunu borom jéggal na sunuy bàkkaar maanaam sëriñ bi moom fi mu ndool nii benn yitteelaam muy ummatu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen dundu jag fii ci àdduna yowmal xiyaam buñ fa demee mu gën a neex ci loolu nag sëriñ bi bind benn livre muy secret des 99 noms d'Allah ku ne xam na ko macha allah miin ngeen ko ci sunu jotaay yi livre bee ngi nii saa su ne moom la ñuy waxtaane livre bi sëriñ bi da ko bind waaye tur yàlla bu ne sëriñ bi jukki ko waxtaan ka ak yéen waaye tur yàlla bu ne sëriñ bi leeral ko ci biir livre bi xam naa duñ ci sori dama koy bàyyi mu nuyoo salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu marab أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk julli di ñoo ngi leen nuyu di leen baalu àq di leen ziyaar di ñaan yàlla na yàlla dolli sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cun bëgg baama ñoo ngi lay nuyu di ñaan yàlla na yàlla dolli sa sutura dolli sa teraanga ba ñu mën a ànd ak yow mission bii nii mooy jëriñ ummatu Seydina Muhammad di nuyu sunu technicien bu baax bi Cheikh mu Cheikhu Tidiane di ñaan yàlla guddal fanam yokku wéram ak teraangaam yàlla yokku suturaam fa tabaarakallaa ta may ko ca warte xam nga Cheikh filmé bi daa mel ni moo gën a métti wax ji wala wax jee gën a métti filmé bi kon fa tabaarakallaa lépp bëgg ummatu Seydina Muhammad jëriñu bëgg fa tabaarakallaa kenn ku nekk di yonent bi doon wax mission bi mooy balani wala bi aaya mooy jotali donte benn aaya la ñu fas yéene fa tabaarakallaa waxtaane turu yàlla yi muy livre bi nga xam ne cuun bëgg bind nañ ko ci nga xam ne fa tabaarakallaa yàlla moo ne walillaahi asmaa'ul husnaa fad'uu bihaa cuun kon yàlla na yàlla doole sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam livre bi nag mi ngi
xam naa ni sëriñ bi ku ne miis na ko ci livre bi ci dellu si yi nga xam ni dellu si ngeen ko ci macha allah sëriñ saa su ne ñaani sëriñ bi saa su ne ñoo ngi gis njariñ gi yéen ñëpp wax fa dëgg yàlla message yu ngeen nuy message bu nu doxee tamit ngeen xàmmele ku nu dina wax ni kat yéen a ngi ñaanal sëriñ bi macha allah sëriñ ñoo ngi lay indil nuyoog ummat sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ñi fu nekk ñoo ngi fay ñaanee fu nekk ñoo ngi fay wax fa dëgg yàlla santé ci njariñ gi nga xam ni indi nga ko ak it ci disponibilité bi ni mu disponible léegi sëriñ maanaam livre bi tey mu mel na macha allah bin ko bindee génn na tey war nañu waxtaanee livre bi nag ci lan mooy spécialité bi waaw fa tabaarakallaahu spécialité livre bi soo ma ko laajee dama naan la bari na lu am ci livre am na ci waaye am na lu am ci livre bi amul ci beneen livre mooy cuun débat bi am fa tabaarakallaahu ci centième turu yàlla bi cuun nga xam ni nee nañ ku ko xam téeméeri tur yàlla bi ñu nëbb nee nañ ku ko xam sa yaram araam na safar indi naa ko ci livre bi cuun ñëwuma ci turu yàlla yi noonu kese rek tëb rek dugg ci turu yàlla yi déedéet cuun damaa xamal nit ñi 25 yi melokaan yi nga xam ne boo ko diggee ci yàlla kooku du yàlla damaa wax nit ñi 25 melokaan yi nga xam ne boo ko diggee ci yàlla jàppal ko yàlla ni yàlla war a jagoo ak li nga xam ne jomm na ca yàlla ñaar fukki ak juróom la 25 malakaan yoo xam ne jomm na ca yàlla ak 25 malakaan yoo xam ne yàlla da kaa war a jagoo cuur nee naa la yàlla day dégg waaye déggam gi lan la cuur yàlla day gis waaye gisam gi lan la yaddullah fawqa aydihim loxo yàlla ci seen kaw loxo cuun loxo yàlla boobu ban loxo la mi ngi ci biir livre bi fa tabaarakallah waaye livre bi dama cee indi mooy waxtu yi nga xam ne boo ci ñaanee yàlla mu nangu kon cuun ñaan yàlla te doo gis résultat livre bi jeexal na ko fi cuun livre bi fa tabaarakallaa dama ci indi naka la ñuy ñaanee yàlla cuun bu ñuy ñaan yàlla ban melokaan la ñu war a am bu ñuy ñaan yàlla fa tabaarakallaa fu ñuy jublu xam nga loolu am solo la nit ñi xamaguñ ko cuun xanaa xamoo des fois dana jaadu ngay ñaan yàlla wàcc fa penku ba jublu feneen ñaan yàlla mu nangu boroom xam-xam yi wax nañ ko fi lépp indi naa ko ci livre bi kon fa tabaarakallaa livre bi njëriñ bi ci njëkkaam mooy doo xuloog sëriñ sa kër ngay toog di ñaan yàlla sa aajo di faju bind bi yomboon na livre bi bind nañ ko at ak lu teg waaw at ak lu teg lu tax loolu ndax xam-xam boo ko bëggee bind dafa laaj gëstu turu yàlla bu ne war nga ci gëstu boo bindee ba pare dana laaj correction boo bindee ba pare dana am na loo xam ne est-ce que ñëpp war nañ ko am wala am na loo xam ne est-ce que doo ko ci jukki dindi ko ci wala am na loo xam ne manqué na nga delloo ko ci ndax looy jël di ko jox grand public di ko jox ñëpp cun war na am nu mu war a mel livre bi fa tabaarakallaahu du benn nit moo ko bind xam-xam bi man a lépp lu ne ci livre bi sama xam-xam la man la waaye livre bi fa tabaarakallaahu juróomi nit liggéey nañ ci ku ma jël rek pour bind ba mu taay mu sonn mu dem keneen ñëwaat fa tabaarakallaahu yow livre bi am nga loo ci daj xam nga ci dara yàqal na la say nelaw guddeeg bëccëg 2 heures du matin 3 heures ñaata yoon laa lay woo di la dikkaloo nga bind ba toqi yaasin sama jarbaat la bu ne ci kër gi bind na dama koy woo bind ba toqe cuun fa tabaarakallaahu loolu sun dañ koy ngërëmee sunu maam bu ñu naan alxaji Maguette cuun am nañu maam boo xam ne moo jur sunu waajur bu jigéen njaboot doom ju mu am mokkal nga alquran ba ñu sëtam dañu jàng alquran cuun yaasin raq la ci man fa tabaarakallaahu bari na phase ay alquran yoo xam ne moom laa ko doon dicté mu koy binta du ko xool ndeysaan Aziz sa rakk la Abdoul Aziz moom la ñu tuddee Alaaji Abdou Si Dabaax cuun fa tabaarakallaahu am na loo xam ne ci livre moom moo ko bind Cheikhuna ñu dippee ko Cheikhul Khadim moom sama rakk la fa tabaarakallaahu liggéey na ci livre bi am na sax beneen Cheikhuna fa tabaarakallaahu kooku ci liggéey bi ci la yeggee waaye cuun fa tabaarakallaahu Ibrahima Gueye di sama benn rakk dëkk Pikine cuun livre bi cuun ni ma ko bindee daanaka séminaire lañ def wallahi xam-xam bi day ball la ku ma gën a jege man la kaay bind li nekk sama dënd bi cuun al ilmu laysa fil kutubi innama al ilmu fii suduri rijaal xam-xam nekkul ci téere xam-xam mi ngi ci dënn góor yàlla yi cuun li ci dënn yi nga xam ne wër nañu ay mag yi nekk na ci téere yi gën a tumuraanke cuun xam-xam yooyu lañ dajal cuun fa tabaarakallaa ànd ak suñuy rakk ànd ak suñuy soppe cuun mu nekk loo xam ne liggéey nañ ko jagleel ko ummat Seydina Muhammad loolu moo nekk ci livre bi macha allah yombul de yombul kay 1 an ak lu teg 6 mois bind nañ ko livre bi la ilaha illallah Fass yeeg Seydi Ahmad Tidiane laa jóge nekk fa 40 jours di jaamu yàlla
askaari guddi yi askaari bëccëg gi cuun jóge fa ñëw jamono bi may dallu cuun la borom fa tabarakallahu asmaa yi waxoon rek ba muy bind asmaa yi dafa ni sa ala ni li nga laaj dafa am solo boo xoolee innaa ko ci introduction bi lan moo la motivé ba nga bind dafa ni sa ala ni laaj na ma baax di asir xaay leen samay xarit an amala ma liggéey muqaddimat ab téere fil fiq ci fiq lu mu ci teg ala mazhabi imam malik ci ngërëmal imam malik waaye mu ni fa soo see ma laajee ajibtahu laa ko yow ila zalika jëm ci li ma laaj raajiyan ma yaakaar li say payab yàlla la ilaha illallah borom asmaa bi muy bind dafa toog ay xaritam ñu naw xam-xam ni ko est-ce que doo bind livre cuun da nga laaj question bu sensible est-ce que doo bind livre kon moom bind livre am ay xaritam ñoo déclenché intention bi cuun nag man damaa dajeeg fa tabarakallahu ay nit ñu baax ci rawdu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane cuun su ma toogee nga dégg ku ñëw nan la ñuy ziyaare bàmmeel nitu yàlla moo xam ni la jàngal nangam nga dégg ku toog naan lan laa war a jàng fii cuun ma xam ne nit ñi bëgg nañu baax waaye xamuñu naka cuun lii moo tax ma bind livre bi nekk naa 40 jours ci rawdu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane heure bu ma xëyee fa laay toog cuun jaamu yàlla da la fekk lan laa war a jàng jaamu yàlla da la fekk ban nag nga may jox jaamu yàlla da la fekk yeesal ma jaamu yàlla da la fekk wax ma ci tarixa bi cuun ma xam ne nit ñi bëgg nañu baax waaye xamuñu naka cuun livre bi ma présenté leen ci yàlla cuun livre bi ma présenté la ci kuy ñaan yàlla nooy def livre bi ma présenté la ci kuy ñaan yàlla ci teggin yi ngay def ma présenté la bërëb yi ñu war a ñaanal yàlla cuun wax naa indi naa ko ci cuun xam nga ni Màkka lu fa waay ñaan yàlla mu nangu xam nga ni Médine lu fa waay ñaan yàlla mu nangu xam nga ni Fass Cheikh Seydi Ahmad Tidiane lu fa waay ñaan yàlla mu nangu xam nga ni Touba lu fa waay ñaan yàlla mu nangu xam nga ni Tivaouane lu fa ñaan waay yàlla mu nangu cuun am na foo xam ni nit ñi xamuñu ko te mi ngi ci livre bi te jege nañu cuun ba ci sa kër am na côté boo xam ne boo fa jubloo ñaan yàlla mu nangu te mi ngi ci livre bi centième tur yàlla bi gaa yi nëbb nga xam ne Seydi Hadji Malick Sy indi na ko ci Taysiir fa tabarakallahu cuun téeméeri tur yàlla baa ngi fi de ku ko xam seeram araam na safara parce que li gaa yi nan lu baax ku ko yombal mel na da nga yombal lu baax wala cuun lu baax daa war a yomb lu baax moo tax yàlla wàcce Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin dama kaa yónni pour mu yombaleen lu baax cuun lu baax moo fi indi woon Cheikh Seydi Ahmad Tidiane rabba bila xalwati cuun bari na cër yi nit daan yegg ci yàlla cuun man Cheikhu Tidiane sama sëriñ ndeysaan cuun bu njëkk pour yeggaan ci yàlla da nga daan tëju ay xalwatu juróom-ñaari fan pour yeggaan ci yàlla cuun da nga daan tëju xalwa ay 40 jours Cheikh Seydi Ahmad Tidiane indi ñu salaatul fatiha moo tax Serigne Hadi Touré ni salaatul fatiha kenn wérdu lu mel ni ko moom màggal ko loo musa mënta bul ko caaxaane nee na ab nen buy wecci junni awliya kamal kon naka la ñuy xamee xayma Cheikh Seydi Ahmad Tidiane cuun salaatul fatiha tarixa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane buñ la xasee ba jox wérd 1000 waliyu yàlla yu am garaat ca yàlla 1000 waliyu yu am garaat ca yàlla cuun yaa leen ëpp garaat te pratiqué ko xanaa kii moo yombal lu baax bokk naa rek boo nee bokk naa taxaw ci nitu yàlla ki mu xaddam bi la doy mu jox la wérd cuun nga jël wérd bi nangu sàrt ñu saala ko nga nangu ko balaa ngay pratiqué am nga garaatu fa tabarakallahu cuun bu ëpp 1000 waliyu yu bokkul ci tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane kamal nag kamal waxuñu waliyu naan waliyu kamal waliyu bu mat ca yàlla la ilaha illallah waa xanaa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane moo yombal baax kookoy sama sëriñ moo tax livre bi ma yombal ci mbaax cuun mbaax warul jafe lu muy dégg nga naan bu jafee du yàlla déedéet cuun lu jafe du yàlla diine lislaam cuun fa tabaarakallaahu boo xoolee ni mel diine joo xam ne nga xam ne diine yërmande la wallahi cuun wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin dama leen yónni yonent yàlla Muhammad pour mu nekk yërmande ci yéen waaye indi leen li tax ma leen mën a yërëm muy diine lislaam kon cuun mbaax daa musa yomb cuun Cheikhul Khadim dan la wax muridullaahi ana ki na ma dem ci yàlla wallahi lu tax parce que xam ñëpp war a dem am na loo xam ne bu ko Cheikhul Khadim woote woon cuun am na ñoo xam duñ mën a dem da leen tënk waaye li woote ki na ma dem ci yàlla cuun chrétien bi na jóg wuy ci Cheikhul Khadim woo na ko dégg nga la mu wax kon cuun mbaax daa musa yomb mbaax musul jafe cuun nag damay faral dox na am na loo xam ne problème la mooy yow nit ki yow loolu sa problème la mooy nay
am na koo xam ne daa gëm ni kenn warul am lu baax xam-xam yu baax yi dañ ko war a nëbb alal dañ ko war a nëbb kenn ku ne dafa am ñu nay ci alal am na ñu nay ci daraja am na ñu nay ci xam-xam te cuun xam-xam dañ ko war a xamale ba li nii walaw bi aay jottali ma doonte benn aaya la kon fa tabarakallahu lii moo waral bind livre bi nekk nañu rawdu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane gis ay jaamu yàlla yoo xam ni ñoo ngi ñëw di sàkku ci ñun naka la ñuy ñaanee yàlla ma xam ne kon jot na ñu jàngal nit ñi naka la ñuy ñaanee yàlla dégguma de julli yàlla ñaata julli la joxoon yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaata julli la ko joxoon juróom fukki julli la ko joxoon cuun imaginel 24 heures juróom fukki julli ñi fi mënta julli juróomi julli cuun bu ñu yoroon juróom fukki julli fu ñu jëm waaye yow sëriñ loolu kéemaan lay doon yonent bi di wàññilu sallallahu alayhi wa sallam di plaider ba yàlla def ko 5 yi sax am na ñu ko matal kon bu juróom fukki ñoon fu ñu jëm ay fu ñu jëm cuun diine lislaam musul dañ di ñàkk yombal cuun xoolal fa tabaarakallaa weeru koor cuun yàlla dafa ñëw ni aramal naa seen soxna yi guddeeg bëccëg bu leen seeg seen soxna yi am ñuy sàcc daan dem seen soxna yi yàlla yombal ko ni lan guddi gi bu leen bëccëg gi bu leen dem bay guddi gi deen dem la ilaha illallah cuun innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijisun min amali sheytaane fajtanibuhu jékki-jékkul wàcc déedéet yàlla sàngara dafa xaraamoon dafa daganoon julli daan ko naan cun bu ñu naanee sàngara fa tabaarakallaahu di mandi yàlla fa tabaarakallaahu ñu leen tere leen ko bu leen ko naan jamono bi nga xam ne waxtu julli des bareetul am ñoo xam ne mandi nañ te mandi gi reesagul ñuy jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna di ko jàq li ngeen di jaamu bokkut ak ñun li ñuy jaamu yem leen ci seen diine nañu yem suñu diine yéen ngeen yem ci seen musiba cun nañ mën a firi lakum diine ko walee diin du lool de nekk leen seen diine ñun ñu nekk suñu diine du lool de ñun nañu nekk seen diine yéen ngeen nekk seen musiba ñun nañ nekk da diina laa islam benn diine rek moo am ñaari diine du am benn baat mën na nduroo te du bokk li muy firi bi ko ay saxaaba doon jàngee naan ñun li ñuy jaamu moom ngeen di jaamu problème am na yàlla daal di ko xaramal nag tifaaxan kon yombal musul ñàkk yàlla dooli sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah yàlla na yàlla dooli sutura lépp rek ngir ngeen gën a mën a comprendre livre bi ak lan moo motivé Serigne Djibril Serigne dégg ngeen ni mu ko waxee ak it lan moo ko frappé ci livre bi loolee lépp incha allah bu ne danañ ko waxtaanee livre gi mu mel na ban tàmbalee émission yi ba léegi livre bee ngi ñoo ngi ciy waxtaan macha allah tàmbali nañu ci arrahman arrahim almalik alquddus bii jàll ñu waxtaane woon arrazaq yaakaar naa tey alfattah la ñuy waxtaane Serigne alfattah nga indi ko ci livre bi mu bokk ci asmaullahi alxusna yi lan nga nu mën a jàngal ci alfattah fa tabarakallahu alfattah tur la ci turu yàlla yi alfattahu cuun bu turu yàlla bi amul woon cuun yeneen tur yi du am maa la ko wax lu tax loolu cuun alfataaxu mooy yàlla mooy ubbi lu ne bu tëjoo buntu ñeewantal bu tëjoo alfataaxu moo koy ubbi buntu razaax bu tëjoo alfataaxu moo koy ubbi buntu waxaa bu tëjoo alfataaxu moo ko ubbi buntu yërmaane di arrahmaan bu tëjoo alfataaxu moo ko ubbi buntu raxiim bu tëjoo alfataaxu moo ubbi cuun alfataaxu mooy caabi bi ubbi lépp kon ñoom ñëpp alfataax mooy seen caabi turu yàlla bu nekk pour mën a fonctionner ci alfataaxu lay fonctionner alfataaxu ñëw mu soog a fonctionner parce que alfataaxu ci la ko yàlla di libéré mu mun a def fonction alfataaxu ci la yàlla di namee joxee la fonction ci la yàlla di joxee njëriñ mooy ci la yàlla di falee ndax bu fal amul fonction du am alfataaxu ci la yàlla ni fa tabarakallah cuun dama la ubbi bis na ko tey ubbi naa la nga nekk sama secrétaire mooy fal naa la samay secrétaire wér na élire naa la Macky Sall bis na ko tey ubbi naa la nga jiite Sénégal yëpp mooy fal naa la nga jiite Sénégal yëpp cuun alfataaxu soo bëggee xam njëriñ gi ci lañ liggéeyee fatiha alfatiha muy saar ubbee bi li tax fatiha am doole
li mu tudd alfataaxu tax alfataaxu mooy saar ubbee gi ci nga xam doole faatiha boo bëggee xam doole alfataaxu da ngay xool doole faatiha secret yi ci alquran yëpp mi ngi ci faatihatul kitab wér na kon alfataaxu fonction lay dox. xanaa kon moo tax salaatul fatiha am doole. moo tax salaatul fatiha am doole fa laa doon ñëw cuun xanaa xamoo alfataaxu sax mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Abdul Fatah mooy Muhammadul Fatah. wallaahi wallaahi. alfataax wallaahi mooy Abdul Fatah mooy Abdul Fatah mooy Muhammadul Fatah. wallaahi wallaahi. Muhammadul Fatah mooy alfataaxu. waaye cuun xoolal la ko salaatul fatiha wax. allahumma salli ala sayyidina Muhammad. alfatixi lima uxliqa. alfatixi. lima uxliqa. yi mooy yonent yàlla Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. moo ubbi li tëj woon yëpp. wa innahu is araada allahu. nashatana. bi yàlla bëggee bind. wa innahu is araada allahu nashatana. abaana min nuurihi nuura nabil alamin. bi yàlla bëggee bi ñu yàlla bëggee bind. dafa ubbi ci jëmmam ji. jël ñu ci bind ci Seydina Muhammad daal di ubbi ci Seydina jëmmu Seydina Muhammad di ñu ci bind. dafa fattaax ci jëmmam ji. bind ci Seydina yonent bi Muhammad ñëw mu fattaax ci yonent bi ñun ñu ñëw. kon ci yaa dégg fataaxu. jërëjëf. al fataaxu ci la yàlla di ubbee ci la yàlla di joxe. cun tur bi. tur bu rëy la. al fattaax. moo tax na ko ummat Seydina Muhammad jël. sallallahu alayhi wa sallam. cun xam nga al fataaxu mooy lan. déedéet. mooy douzaine. comprendre ma de. cun est-ce que xam nga nit ñi dañoo waroon xam lan moo tax tubaab di jaay douzaine. déedéet lu tax loolu. alfataax boo jëlee 4 8 9. 12 lay jox. ndax 9 c'est 0. 8 plus 4 12. cun moo tax doole gi 12 am moo tax 12 ñu koy jàng jawratu kamal. oh. cun xanaa xamoo 12 moo jàpp musalas ñett. waaw 12 mooy 3 de. mooy 3 musalas du dara 3 fois 3 la rek mooy 9. cun xanaa xamoo musalas ci la franc-maçon yi amee doole. musalas. waaw seen pyramide yi ñetti côté yi. maa ngi ci 3 de ñetti côté yi triangle bi. triangle ay cuun xanaa jàngoo nag. en kay triangle ñaati côté lay am. 3 côtés triangle. moo tax franc-maçon yi am doole. moo tax ñi ko xam ci ummat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mën a noot jamono moom la mag ñi yore woon moo tax xaatim yi gën a wér ci xaatim musalas ci la bokk. sëriñ boo xamul musalas doo sëriñ. cuun fa tabaarakallaahu boo jëlee sax Muhammad 92. 66 plus 14 la ak plus 12. allah wahaabu 12. douzaine yonent bi mooy douzaine bu ñëwul du mat. wallaahi. cuun lan moo tax ñu treizaine. amul la moo tax ñu quatorzaine. wér na douzaine rek la ñuy wax. douzaine. kon dara du alfataax douzaine. cuun poids mystique alfataaxu 489 la. 489. waaw. mooy poids mystique alfataax. wér na ubbi leen livre yi. mu nekk turu yàlla bu am njëriñ. turu yàlla boo xam ne. cuun ku ko xam. sa dund jag. ku ko xam doo ñàkk dépense mukk. cuun xoolal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bi mu nekkee màkk di dund lu metti dala ko yàlla wax. bi mu toogee naan maa ata nasrullahi waaye kañ la ndimbal yàlla di ñëw cuun déglu li ma lay wax yonent bi la laaj. lan la laaj. maa ata nasrullah kañ la ndimbalu yàlla di ñëw yàlla ni ko lan. iza jaa nasrullahi wal fathu. nasrullahi wal fathu. waaw. sëriñ nooy noonu mën a tuddee parce que lu am te fathu amul jàmm du ci am. cuun nitu yàlla yi sax fathu la ñuy ñaan. kon ndimbal gi rek te fathu. déedéet ndimbal du dara saa fathu. ñeewante du dara saa fathu. cuun nitu yàlla yi dañuy ñaan fathu ci yàlla. fathu ak mooy dara dootu la jaaxal ci yàlla. cuun ñun ñoo soxla fathu àdduna mais nitu yàlla yi dañuy ñaan fathu ci yàlla. fathu ci yàlla ci ngay nekkee nitu yàlla. awliya xutbu ba dem ba yegg barab bi gën a kawe muy aarif billah. moo tax xanaa suñ tubaab ni woon waftax lana kulla baabin kunta faatixahu li saalihiina min alxayraati yàlla. déglu li mu wax li saalihiina la nga mayoon. wallaahi defee la ñu waxul ñun de. wallaahi wallaahi. cuun alfatxu. wallaahi ci la yàlla di defee yonent. alfataaxu. ci la garaatu fa tabaarakallaahu saxaaba di am. alfataaxu ci la ñuy amee jëlee fonction grade yëpp. alfataaxu nee naa ci la yàlla di nomee. izaa jaa nasrullah wal fatx lu mu ko wax.
nasrullahi bu ñëwee ànd ak fatxu kon pour montrer importance su fatxu kon nasru gi fatxu gi moo koy def moo koy dooleel li mu wax naa yónni cuun ak diw googu tuutiwul ak gi mooy wane importance su isa jaa nasrullahi bu ñëwee wal fatxu ànd ak ubbeeku ndax nasru mënta am doole du fatxu dana ñëw lu mu ca teg bu da nga gis lu am solo war a ay tëdnaas nii dana ñëw nga ne ko yàlla bu nit ñëw mun ne yadxuluuna fii diinillaahi dana dugg ci diina yàlla wax ko sa diina yow de yonent moomu ko fii diinillaahi dama ko wax afwaajan ay sàppe kuréel ay 3000 personnes ñooy dugg 400000 personnes ñooy dugg ku yàlla may fatxu du la may juróom du la may junni ku yàlla may fatxu ay millions la lay may ku yàlla may fatxu ay milliards la lay may cuun fatxu ku ko dégg mu ne am naa fatxu di am ay junni ay 100000 amoo fatxu fatxu milliard lay tàmbalee million lay tàmbalee boo ko mënee wàññi du fatxu déedéet boo déggee nit ñi naan yàlla ñu yàlla hubbi wërsëg mën a nekk téeméeri junni mën a nekk ñaar fukk waaye cuun bu million tàmbalee ñëw ci la fatxu kër yi di taxaw oto yi taxaw ci la fatxu tuutiwul oto boo déggee si daal damay defal luy ubbi dama lay ubbi te ubbeekuwul doo ko fa wàcc bu ubbi boppam moo yor caabi ji tëjul boppam di la tëji ñi ñaa ñëpp nekk prison tëjul boppam di la tëji lu mu ci teg yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan lu mu ci teg fasabbih bihamdi rabbika cuun ku yàlla ubbi xam nga lu la war sant il faut nga dégg ma nag cuun nag ku yàlla ubbi amatoo problème amatoo stress fasabbih bihamdi rabbika sax xam nga fasabbih bihamdi rabbika lam ca teg mu am solo wastaghfiru innahu kaana tawaaban cuun ku yàlla ubbi sant ak jéggaloo la war ku yàlla ubbi sant ak jéggaloo xoolal nasru minallaahi lu mu ko wax nasru minallaahi ndimbalu yàlla wal fatul xarib laa ilaaha wa bashiril mu'minin cuun nag nga bégal jullit ñi nga bégal ña gëm wallaahi cuun kon fa tabaarakallaahu lam ko waxat sa mu am doole innaa fatahnaa laka fathan mubiinan cuun loolu nag cuun xoolal li nga naan xoolal moo tax innaa fatahnaa laka fathan liyaghfira laka déedéet dama doon ñëw may ma ñëw cuun bu ma dagg innaa fatahnaa laka fathan mubiinan cuun ubbi googu du xalal déedéet moo tax dama bëgg borom xam-xam yi nañ waxtaan nañ jox yonent yàlla Muhammad aqam sallallahu alayhi wa sallam cuun bari na ku naan iqra sax mooy jàngal déedéet iqra du jàngal déedéet iqra du jàngal iqra mooy sosal daara cuun ki war a jàngal lépp ku koy jàngal ada madinatul ulum déedéet wa allin baabuha wallahi ana madinatul ilmu wa allin baabuha jibril ñëw naan la iqra déedéet tàmbaleel tey pour tàmbale jàngale tàmbaleel jàngal iqra sosal daara wol Ababacar déedéet wol Aliou mi mu yaroon iqra sosal daara na nit ñi xam Xadija waaw na Xadija xam jàngal Xadija nañ jox yonent bi àqam yonent bi pauvre woon déedéet waay cuun nag da leer wuute am na ci yonent bi pauvre woon maa leen ko wax nu mu demee noonu kon yàlla nëbbul la mu am ndax la mu waroon woote bu amee wërsëg di ko woote nit ñi wuyu ko cuun ku am milliard naan kaay leen wuy gëm ma cuun ku am milliard ñu gëm la gëm gi dootul doon te ku am alal gëm gi parce que gëm gi dootul tax doon te yàlla tax te dañoo war a dañoo war a gëm yàlla te yàlla rek tax moo tax yàlla nëbboon la yonent bi am waa cuun ki dox ci xeer ñu naan ko kaa ñu sottali ko or nga jëfandikoo ñu yor na de kooku tee na de ah tee na cuun bilaal ba ko saxaaba ba ko sangam ba waxee ni ko pour moom la danga may jiwal 1000 arbre tàndarma ñu jebbi ci saasi ma witti leen ci saasi ma soog laa libéré ku ko ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kii amul woon ankay tee na boo gisee yàlla sant ko mu jëfandikoo teraanga gi cuun moo wax la amu Seydina Muhammad sax pour mu gën a leer amam mooy avion ci moom la xewee ci teraanga am la cuun nit yàlla da koy may jamono ni ko bu ko laal xool sa taalib bu ko yor nga jox ko Serigne Saliou yàlla da kaa mayoon ci nguur ci teraanga loo xam ni mënu ko woon jëfandikoo mu jox Cheikh Béthio jamono mu jox ci Cheikh Amar alal wallahi mu jox Cheikh taalibe Serigne Saliou yi ñoo ëpp teraanga ci àdduna bi wallahi parce que Serigne Saliou yàlla mayoon na ko ci fatxu ci wàllu teraanga xool Alioune Sarr waaye Ablaye Wade bi sax Serigne Saliou ko déggoon nguur gi di ak Tahirou Sarr
dafa dem ni ko yaama fal Serigne Saliou amoon na ci teranga yàlla ba doon président waaye soxlawul président mu fal Ablaye Wade. soxlawul xaas mu jox ko Cheikh Amar. wallahi soxlawul jamono teranga mu jox ko Cheikh Béthio Thioune. ka doxal. Thioune est-ce que yaa ngi may dégg. ahankay xoolal Diop si Serigne Mansour si borom daara ji amoon na alal mu jox Diop si. branché ko mu am. Serigne Bassirou Sarr amoon na loo xam ne mënu ko jëfandikoo mu jox ma ko. mu jox ko sa njëriñ. waaw day leer. su yàlla dana am lu ko yàlla dénk ci jamono bu ko soxlawul day xool taalib ba gën a dëgg mu jox ko. lii la yàlla dogal. et puis c'est tout. lii la yàlla dogal. da nga am loo xam ne yàlla dana la ko wërsëgale. waaye Thioune jamono la te yow bëggoo jamono. nga xool taalib boo ko ba dénk ko muy doxal. ci sa doxal gi gi muy doxal. bu tuddee sa tur sax yàlla wuyu ci ko. wallaahi. moo tax Thioune kuy dàq juróom-ñaari sëñ Fallou xamoo lu xew. Sëriñ Babacar Si ni su ma sama bàyyi ko woo sa photo ma wuyu. waaw waxul benn de waxul juróom-ñaari benn la wax. woo ma benn woo ma. photo. kon Thioune fa tabaarakallah wallaahi tur la ci turu yàlla yi. Thioune ku bëgg a am ubbeeku gu daj kàpp laa wax nag yàlla di la jox. di la xëpp Thioune 489 pom ngay jël. ku am ubbeeku gu daj kàpp 489 pom ngay jël. pom bu ne nga jàng ci 489 yaa fataaxu. dégg nga. 489 pom. pom bu ne nga jàng ci 489 yaa fataaxu. benn pom bu ne. da nga jël benn pom yaa fataaxu ba mat 489. nga teggee ko nga tëfli ko ci teg. jël beneen pom. 489 yaa fataaxu nga tëfli ko ci teg. jël beneen pom. 489 yaa fataaxu ba mat. nga tëfli ko ci teg ba 489 pom jot jeex. Thioune nga yóbbu ko ci daara alquran séddale ko ay gone. yow rek yaa war a def 489 wala bu la neexee. boo amee ku la ko jàppaleel baax na waaye boo amee ku la koy jàppaleel da la ciy ñaanal yàlla. na la ci yéen wala yow boo paree bay tëj nga dajale pom yëpp ñaan ci sa aajo. ba mu jeex. yal na yàlla dolli sutura. amiin yaa rabbi boo ko defee juróom-ñaari fan baax na. ba 489 yëpp mat. boo ko defee fukki fan ak benn baax na. waaye Thioune. Thioune ku mënul am xaalis. loo yor mu dem. mënoo yor yow yoree sa problème. loo yor mu dem sa loxo daa bënn. Thioune nit ñi bëgguñu la. ku la dig doo gis. waaw Thioune yow nit ñi bëgguñu la. nit ñi sawaruñu say mbir du nangu ñëw jëflanteeg yow. loolu mu fa tabaarakallaahu yàlla nañ ci yàlla musal. amiin yaa rabbi. Thioune saaru ubbee gi ngay jàng. ban. faatixatul kitaab. bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulillaahi rabbil aalamiin. arrahmaani rahiim. arrahmaani rahiim maaliki yawmi diin. iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. ihdina siraatal mustaqiim. siraatal laziina an'amta alayhim. gayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin 489 fois. soo paree nag daal di def ci Mouhamadul Fatah. Seydina Mouhamad. sallallahu alayhi wa sallam. 489 fois. salaatul Fatiha. allahumma salli ala Seydina Mouhamad. al-Fatihi. lima ughliqa. wal khaatimi. lima sabaha. naasiril haqqi. bil haqq. wal haadi. ila siraatikal mustaqiim. wa ala aalihi. haqqa qadrihi. wa miqdaarihi al-aziim. haqqa qadrihi dëgg daraja Seydina Mouhamad. nga jàng ko 489 fois. Thioune fa tabaarakallaahu nga teg ci yaa fataaxu 489 ni yàlla ubbi ma te yàlla tax. Sëriñ baamu ko. nga ni da ngay jàng Fatiha 489. yaa fataaxu 489. salaatul Fatiha 489 fois Thioune. boo demee ba kenn mënu laa bëgg te mënoo yor. boo ko defee incha allah rabbi Thioune da nga yor. ci benn yoon wala da ngay def wéyale. mën nga ko saxal juróom-ñaari fan. Thioune fa tabaarakallaahu yonent bi daal yàlla dafa bëgg lu sax. kon dog booy def. ñett baax na ci ñeent baax na ci. kon yal na yàlla dolli sutura. amiin yaa rabbal waaye fa tabaarakallaahu Thioune. ku bëgg am relation. wala mu nekk ci tukki bëgg yàlla ubbi ko ci. alfataaxu mooy sa tur. influenceurs yi. waaw nekk ci TikTok bi bëgg siiw. waaw bëgg siiw alfataaxu mooy bëgg am relation nit ñi bëgg la. dëgg yàlla ku la xool kilifa yu mag yi sopp la di la jëfandikoo. wallaahi alfataaxu sëriñ du ko yor moo tax Thioune bu ma déggee ñu naan sëriñ bu naan sëriñ Jibril ni ngay mayee njëriñ yi. damaa yor alfataaxu. damay mayee njëriñ day ball nit ñi toog seen kër di jëfandikoo. wallaahi waaye yàlla tàggatal ma ay jaamu yàlla yoo xam ne ma leen di ñaanal yàlla. am na koo xam ne day jëfandikoo sax sa mbir ay mbiram di wax waaye terewul day ñëw pour nga ñaanal ko yàlla. loolu de mooy yaa ma doy nag. mooy yaa fataaxu. yàlla doole sutura ci barke. amiin amiin yaa rabbi. ku bëgg ubbeeku ku bëgg am relation. nit ñi jublu la di jëflanteeg yow relation. waaw Thioune fa tabaarakallaahu da ngay jàng al Fatiha benn yoon. yaa fataaxu yaa mu'ti. 489 fois. ku bëgg am relation.
yaa fataaxu yaa muxti 489 fois soo paree indi ñaan gi lan la ñaan gi mooy rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilhaq wallahi wa anta xayrul fatihin jërëjëf rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilhaq wa anta xayrul fatihin cuun fa tabarakallahu 70 fois cuun lii li gën a doy waar mooy boo toogoon nag Macky Sall doo jël décision pour xam ka Macky Sall moo jël intention pour xam la billahi lazi bu ngeen dajee ci saal yow amoo soxla ci moom waaye moom mooy am soxla ci yow dog bii ku ko def fatiha benn yoon yaa fataaxu yaa moxti rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilhaq wa anta xayrul fatihin cun lii ku koy def cu relation dana lay yomb xameel dana lay yomb ba nga ni doy na yàlla dolli sutura ci barkeel bi yàlla dolli sàmm dolli aar te barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah li duuf ci nag bi xajandoowut ci cin li ëpp mi ngi ci livre bi wax naa leen ko livre bi gars yi dimbali leen seen bopp noppal leen seen bopp ñoŋal leen seen alal taba kër sëriñ si ngeen di rang te jënd livre bi te toog muy dox mooy livre bi wooteel ci 77 677 77 08 ma bamtaat ko 77 677 77 08 livre bi incha allahu taala disponible na saa yu ngeen wootee wax naa leen ba tey sëriñ boo gis moo am ñaari numéro du sëñ Jibril benn numéro la am sëriñ boo gis mu naan moom laam du moom du sëñ Jibril ku ko xool xàmme ko macha allah borom leeru tijaan gi macha allah borom sañ yu rafet yi macha allah mooy sëñ Jibril fi mu ne moom neex naa xàmme booy dégg ñu naan la muqaddamu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ne sëñ Jibril la bul sori bu nandal la marabout des grands hommes bul sori sëñ Jibril lan lay wax bu naan la borom 677 77 08 sëñ Jibril lan lay wax bu naan la ki bind livre secret des 99 noms d'Allah sëñ Jibril lan lay wax kon sëriñ kàddu gu mu jógi lan la di ñaan yàlla dolli sutura yàlla dolli sàmm dolli aar te barkeel amiin yaa rabbi barke yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam-xam la woon fa tabarakallahu bëggoon njëriñ umar Seydina Muhammad képp koo xam ne dégg na ci lu sedd xolam ñoo ngi ñaan yàlla def barki amiin yaa rabbi ku ci dégg loo xam ne fa tabarakallahu du réewut ak loo xam ni niñ ko bëggee woon xamal ni mata di doomu aadama la wa aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu dawal ci page TikTok yi nga abonné incha allah lu nu dugalee di nga ko gis dawal suñu page Facebook nga abonné lu nu dugalee di nga ko gis dawal suñu page YouTube benn tur bi la Serigne Djibril Niang la le marabout des grands hommes secret des 99 noms d'Allah Serigne bi yaakaar naa ni wormaal yàlla am fu mu teg suñu borom doon jaamam te nangu koo jaamu ngir jariñ umat Seydina Muhammad yooyu rek a tax Serigne bi bind livre bi mi ngi nii boo gisee couverture bu rouge du moom bu bëlaa du moom bu noiree du moom bii la bii incha allah benn adresse nga ko mën a amee zone de captage ci terrain de football bi benn numéro nga ko mën a amee 77 677 77 08 ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen ñuy topp di leen jox dig daje beneen yoon di jaajëfal sëriñ bi ci disponibilité bi ci turu jullit yëpp ci turu mbokk yëpp ci turu waa réew mi yëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yow defuloo kenn luy tee muy toog di la wéetal di la sant ak di la jaamu jëf nga ngëneel ya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu xam ngeen ni ñaan farata la ci jullit moo xam muy dund moo xam mu génn àdduna ndax yàlla dafa wax ni ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen waaye bari na kuy ñaan te aajoom fajuwul parce que xamul bunt bi muy jaar digganteem ak boroomam solution bi nag daal dina ñëw ndax tur yàlla yi dégg ngeen ko bu baax walillaahi asmaul husna fad'u biha yàlla nee na maa jagoo tur yi bari na lool waaye mu jagleel ñu 99 di juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent waaye nga am tur yi taxul nga ñaan yàlla mu nangu nitu yàlla bu baax boobu lay Serigne Djibril Niang marabout des grands hommes mu xaddamu Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif lëj mën na ko jàng ko xool benn bu ne fi mu génn ci alxuraan waaye yamut ci loolu benn bu nekk fan ngay jaar ba say mbir tëjoo ba nga jaar fa mu ibbeeku tax na bindal na leen téere boo xamante ni bu ngeen jëndee téere boobu tabaarakallaahu lépp lu ngeen bëgg ci ñaan yàlla yow mi doon dem Casamance yow mi doon dem Guinée yow mi doon dem beneen dëkk Serigne Djibril nee na loolu dakk na fexe na ba jaarale ci yoon woo xam ne li tubaab naan feuille de route la
boo ci jaaree ñaan sa aajo daal di faju yow mi bëgg soxna yow mi bëgg bayre yow mi bëgg tukki jaratul dem fenn jëndal livre bi mu daal di la teg ca yoon wa nga daal di doxal say mbir lépp daal di baax wa minal layli fatahajjad bihi naafilatan laka waaye téere bii moo ci gën di juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent tur yàlla yi yow mi bëgg am téere bi nag wooteel ci 77 677 77 08 77 677 77 08 livre baa ngi noonu ñu tëggee ko ci tur yàlla yi soxla bu waaye am jarul ngay wuti sëriñ mu lay ñaanal wóolul sa xel jàkkaarloog sa borom daal di ñaan sa aajo daal di faju nga sakkanal sa poos doon sa sëriñu bopp kenn ku ne xam nga li ne sa xol inna allaha yaalamu xaainatal ayun wa ma tax fu sudur téere baa ngi noonu amul lu mu tëlee soxla bu waaye am bay wuti maa mën jëndal livre bi da ngay toog sa kër ñaan yàlla sa soxla daal di faju nga daal di sakkanal sa poos Serigne Djibril Niang borom latif lañu nar kon tawat bay toog di ko jooytu suñ ko làmbaatoo daji njariñ ya salaamu